xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme niñ ko daan defee saa su ne dañ koy commencé ci mbirum Mame Dior deux actrices la ñu defeere trois suspects yoo xam ne jamono ji dañoo nekk en fuite maanaam dañoo daw mbir mi nag ki ko révélé di seen web daan nay xam ne ni daan nay secouer le milieu du showbiz sénégalais dossier bi sàcc la 5 personnes jamono ji daan nañ leen di kon waroon a teg loxo deux de figure petit écran Bigué Diop alias Mame Dior dans Bété Bété Degen Ndiaye des mensonges entre copines ñoom ñaar ñëpp ñu daan leen defeere jeudi ci kanamu parquet bu Pikine Guédiawaye buñ sukkandikoo ci l'Observateur nag daal ci audition bi mu génnee vendredi 27 mars yeneen ñetti suspects yoo xam ne jamono ji ñu ngi leen di wër bu baax a baax par la gendarmerie de la zone France mbir yi mi ngi commencé ci décembre 2025 ca Maroc jamono bi nga xam ne ñu ngi doon amal Coupe d'Afrique des Nations di CAN bi nga xam ne nag daal Sénégal moom moo ko daal di gagné ci loolu yi ñu daal di xam ne nag ab groupe de sportifs seen retour ci Dakar daan nay tourner nag daal au règlement des comptes des échanges dans le groupe WhatsApp privé ont mis le feu aux poudres Bigué Diop yi aurait qualifié Fatima Goumbala établi au Canada de fille facile maanaam Bigué Diop ci boobu nag daal dafa wax Fatima Goumbala ma nekk ci Canada ni ko jigéen bu yomb nga en réponse sur cette dernière accuse l'actrice de lui avoir dérobé une importante somme d'argent maanaam kon ci loolu ci la ko Fatima Goumbala ci boppam xamal ni daf koo sàcc ab xaalis bari lool ci loolu yi nag daal ci seen ay séjour ba nga xam ni fa lañ amaloon ca fii la nga xam ne moo di Maroc fa la ko defee mbir nag ginnaaw daal di am beneen tournant bu di siif jamono bi nga xam ne Bigué Diop ci boobam daan nay xam ne ni moom moo jël boobu lépp xaalis ci chambre xale bu jigéen boobee ci voyage bi ci loolu yi nag daal ñoom ñaari actrices yi jamono ji ñu ngi ci loxoy yoon wala boog ñu ngi ci loxoy procureur bu Saliou Dicko gendarmerie bi nag daal jamono ji comme ñu ngi topp seen ay investigation ngir jàpp ñeneen ñi nga xam ni laale nañ ci boobu leen mbir tribunal des Mbour ba tey dañuy nekk ci milieu bi nga xam ne moo di milieu showbiz bi Amadou bu Bété Bété moom mi daan nañ koy jugé ngir violence ci compagnie bi muy àndal di Roselia Ndew Ndour séjour de rêve ba ñu waroon amal ca Cap-Vert nag daal moo mujjee daal di nekk ab scène de bastonnade à la plainte au commissariat de Saly Portudal bu ñu sukkandikoo ci l'Observateur ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë